attendant l'arrivée des musiciens avec Viviane. Voilà, bon appétit. On va démarrer le spectacle dans quelques instants, mais on va en profiter encore remercier tout le monde. Qui pour qu'on ramène tenu, Nyonga Taïta Pichugudigi, Nyugilei Kerem, Kulim Djoum, Baïsis, Aksornam, Nyugikoy Kerem, Aladjal Sanbay, Kermel Nyugubach, Baïsis, Minga Khameni, Lufi Bach, Lohom Mugidji, Nyugikoy Kerem Bubach, Mangiset Tamit, honorable député Mam Diara Fam, Néon Nako Burki Dembusa, entrée spectaculaire assemblée, mom lañuy xaar ci anniversaire Viviane bi gisuguma chapeau bi ah non gisuma la won il faut nga jog taxaw nuyu sal bi est ce que mën ngeen tatchu mam diara fam honorable député xam nga ni nga dugusé assemblée non nga waron dugusé fi tay ci soirée bi yay boy fama ma ngi ñew de xaaral mo roubé touti rek ah non dugusi bi dañ ko waron jël bi ngay dugusi mais il faut que tu gousse wat il faut que doxat touti ñu xol il faut que doxat touti ñu xol da ngeen bëgg mu ñab ñabu assemblée wa kon na ñab ñabu assemblée honorable député mam diara fam ñabal ñabu assemblée mais ñabal ñabu assemblée ben aller retour rek voilà encourager len ko mu ñab ñabu assemblée Viviane jar nako merci honorable député tout le monde t'adore nous on t'aime et merci d'aimer Viviane man nak ki ma waron couplel dañu xulo fama tion ya ma wara djubolé ak mom parce que man ak mom ño waron bokk table muy Gabriel Kane elle est où ma Gabriel elle est où ben juste un bisou pour toi Gabriel comme ñun ñaar ño waron and mais malheureusement nénga séparation de corps en un temps record je te fais juste un bisou après je retourne sur scène. Voilà, tout le monde t'adore. Merci pour tout ce que vous faites pour les femmes. Ton combat continue et on te soutient. Tatchulen Gabriel Kane Boubach. Mungi soutenir jigen ñi té dawu ci dara. Amu ci ben ragal. Sénégal bo fi nekké da ngay def ni Viviane. Nekkal gaynde rek. Bu ciow li béré nga nekk gaynde. Bu xex bi metté nga nekk gaynde. Fama Tchoun, bonsoir ma puce. Bonsoir par cher, bonsoir mesdames et messieurs. Merci beaucoup d'avoir répondu présent au 22e anniversaire de la reine du Mbala, Viviane Chidid. Tu sais que c'est un plaisir, un bonheur de partager une scène avec toi. Content à toi. Moi, je suis content. Tatchou l'aide, ma diabaro Edou Boubach. Elle est trop belle. Moi, je dors tout une hall. Quoi, dors tout une hall? Yo, yep, tu es là. D'accord. Viviane, bon, andek, mom, d'un bon feeling. Wow. Viviane bo ande ak mom da ngay beuri feeling ah. Te touche bi effet Viviane la dañu dem Sénégal ba ku ci sañsé bo sañsé wul effet Viviane day melni sañsé wo doyna wala doyna seuk j'en profite pour remercier Moussa Versailles mom mo jaar ci robbi mo yag nek nak derrière Viviane Chidid lu ma sa sañsé kokou la motax mani effet Viviane wa gis nga alors Viviane mbour la jogé bayek si Dakar don ki mu don Fama Tchoun. Wow. Alors, mom, mungi judo en 1973. Donc, commencé nak. Wow. D'accord, ça je savais pas. Gis nga dafa melni mak mom ñoo mass. Je savais pas. Alors, di commencé def li nga xamanteni mom moy di teug ci hôtel yi avec ses amis. Ba bi nga xamanteni moy 1993 ci le commencé rejoindre li nga xamanteni mom moy Super Étoile. Ba mu reprendre Super Étoile di def ay nek ki nga xamanteni mo nek ci ginaaw Youssou. Youssou diko tété diko jappelé diko gungé diko wan ni nga xamanteni mom lañuy défé ba mu mat en 1999 pap cher ci la daldi commencé nak di ubi li nga xamanteni mom moy albumam bu jëk 1993 la ko commencé muy entre nous alors entre nous le jëk gëné après mu dal ci tek li nga xamanteni mom moy nature après dal ci tek li nga xamanteni mom moy le show. Après dal ci tek Tere Nelaw, tu te rappelles bien de Tere Nelaw, album oui. Tere Nelaw. Ken du ko faté. Alors, dal ci tek li nga xamanteni mom moy fi ak fe. Liñ ci mëna wax ci gatal en 1999 ba 2022.
elle a fait son petit bonhomme de chemin. Ouais. Nek ci xolu sénégalais. C'est sûr. Interpréter nak énormément de choses avec tous les musiciens. Nek international déjà. International, national, international. Ñepp la bokal scène, ñepp la partager scène, di def ay clip yo xamanteni. Franchement, instant bi standing ovation pour cette grande dame. Voilà, on applaudit très fort. Merci pour cette petite présentation. Et puis depuis le 29, Viviane amna projet bo xamanteni daf ko jaglel xalé yi. Di orphelina bo xamanteni daf koy wadi ibi fi ci Sénégal. On vous montre maquette bi bu ci kaname touti, comme ça ngène baye xel ci projet bobu. Vous autorité qui êtes là. Donc kenn ku ci nek buñ la woné projet bi, di nga xam lan nga ci def pour jappelé Viviane ak fondation Cœur Vie di kër go xamanteni xalé yi nga xamanteni ñom ñoy dundu vulnérabilité ñoñu lako défaral. Barki dem rek def nga présentation bi, on montre ça aux Sénégalais tout à l'heure ci bir soirée bi, et il y aura que des surprises fama tchoun. Énormément de surprises ñen dencial ay ndanan de renommée internationale ñoo fi ñew tay pour salgal ki nga xamanteni mom moy Viviane Chidit. Alors sou peut dinañ ñen tagal li nga xamanteni mom moy Cœur de Vie Foundation, muy li nga xamanteni mom la jaglel képp kuy xalé, képp kuy bébé, képp kuy lire, ku amul fumu nek, amul ko topoto, mom daf ko fassiyene topoto. Alors bientôt on va faire la projection ngeen da koy mëna sétane ci ginaaw di fatali nak que mën ngeen ci japp. C'est un combat bu mu mené di ci def di ci wastu akam, mais ñepp mën nañ ci japp te xébul dara ci kanam dina ñew ci lool. Voilà, ce sera donc avec la fondation Viviane. Légui nak defena jotna pour ñu tambali musiciens, ils sont déjà en place. Yatma Cham, Yatma Cham tay fi toj de, hein, Moussa Traoré tay fi toj de, Babacar Seck tay fi toj de, Rich Nia tay fi toj de, Rich tay fi toj de. Légui nak bu ngeen paré, ñun paré nañu, ñu ambiance. En attendant Viviane di yek sur scène ak Jollof Band, Fama Tchoun ak Manmi di len gungé. Le gâteau arrive, il y aura d'autres surprises. Amna ay star yu mak yo xamanteni ñu ngi ci ginaaw, ñom ñep dañu ñew fassiyene accompagner Viviane. Tay 1er octobre nak ki subak legi ñep ngi souhaiter bon anniversaire à Youssou Ndour. Petchum lir bu nexé Ndey Jay japp ci mbag ya. Tay amna fu Viviane tollu, Youssou Ndour daf ci jouer, yes. Rôle bu exceptionnel, yes. Ñu ko ci gërëm bu baax. Donc surprise yi Fama Tchoun, ce sera pour tout à l'heure, n'est-ce pas ñaan xarign lo. Ce sera pour tout à l'heure, on espère que dîner bi neex na et que yeen koy savourer. Alors tout de suite par chère ñu daali jall ci ñan musicien Jollof Band. Jollof Band à qui, avec la reine. On va demander au public. Wow. Aux invités plutôt. Yo, fong et fong. Ils sont en train de manger, c'est vrai. Mais bëgg na nak ñu tatchul ma wa Jollof Band, parce que ciowli ñom la tatchu len Jollof Band bu baax. Gërëm tamit képp ko xamanteni yag nga japp ci combat wu Viviane. Marie-Jeanne defena lolu yow la koy jox, nga sédélé ngeureum yi table par table, sédélé ko table par table. Ma ngi sen table wa TFM ñom bi jusi ñom Yassine Amimane rakouy kat bi. Merci en tout cas, on va faire la fête jusqu'à l'aube. Viviane Diarnoko, Jollof Band Diarnoko. Donc bu ngeen paré, on démarre ak Jollof Band. 22 ans, Viviane Chidit, la seule reine de la musique sénégalaise. C'est parti. C'est parti. Thank you.
Bonsoir, merci beaucoup. Merci. Merci.
Sénégal mangi contane nak tay Dakar lo wat ak yeen ñima bëgg yeen ñima fonk yeen ñima falé yeen ñima safo waxal di contane tay ci jollof bande Dakar lo wat ak yeen merci beaucoup I love you
I'm gonna need.
ganul du la gën chapeau. Xamna ne li tamit dina am lu bari lum len fatali diko may clara Kenen degisuko
Don't give my one leech is on my whole beat. Don't come as a man, I'm gonna come from.
Wow. Merci. Come on.
Sengi Fay Sengi Sengi Birim Jey
sante fink na ngay nelaw mi di passé na ngay nelaw jogal ginar ki sapna ngay nelaw te wara ginar ki sapna fi be jaw xali nga outil xey demal dori war ci ba muy tel mo lay fay dina ma subax dina ma subax bul yakam ci dara bo jappi amul bay moné len ci ful ak fay de xare way aduna lepp teranga la ligay len way dina ma subax dina ma subax ligay len aduna lepp teranga ligay len xamna ne dina ma
mané défé ko ni ndax bakan jam la bëgg dunda sa dundu bu len falé yenni soxor la may nuro wax ci dé sa fuma dor yi dé yeguma ndax sama yarama blendé joxoma lek joxoma nan momu lo ma yow mi ci la don ñene lu bax ñu lay ñëk saaga duga ka genn diko li jënti ñu naan la yow mi da chaaga nga bu ñu la téré Sénégal. Ci bir nek bi ak wañ bi yow dekkal
Patrice. Hey, Alice Lutzach, ngane ci nax tay beuri bax. Mani Marie Jean Lutzach, ngane ci nax tay beuri bax. Hey, comme si, comme ça, c'est ça. Si si, chouchou. Thank you.
yalal bu ci defé lu bax am nga ci baraka kiratina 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 sumane timbaliko baba tayni surprise ce soir légui nak amna surprise yo xamanteni yow lañ koy bayel mënul ñak bi waaw xam nga lu sax dañu né lu yëngu lu né lu ko yëngal ko upp doole bëccum liir bu nexé nday jaay japp ci mbag ya waaw loolu olof ndjay wax té loolu am kon nak liñ nane bu lekk lekke alum nako gëreume cëy may nuyu nak sama frère sama papa sama xarit yu suma jigen touch wat len ko bu bax merci beaucoup youssou ak délégation bi madame dour ñi nga andal ñep bi ran mbeje yexina xexam happy birthday sa dom bi ran bi nak dama koy may rek sama frère nak youssou aïcha c'est parti Bama jot auto bi may
Lalu
xamni sama ndaw du jar xam ngeen li ci beru negu sey bokk ak lal ko xamul everyday metti na ci xolu sandahi banyuma sey waye banyuma sey waye soir bi nak tay dinañ voyager fu nek ndax jollof band teug na fi machallah style musique bu nek motax il faut ñu dello ci wat demb ngeen enjoy bala mbalax bi di tar nak bala muy tar
Oh,
crisis moko ko may man mayewma ay julo ay nga dali bari bari adiyo ku ma gelu bur mal gur bari te gige sir barka da do yo barka abdullahi nya bay yo ko may sis thank you.
ngay dundul mané yay dundul yay dundul yay papa Philippe dundul yay Zeina mum dundul xam nga koy woy xam nga koy woy yaya ñi kamé yayam Moussa la doy moy borom kawla ndangat yay amé kany moy yayam yay juma jabay moy sama yay fassal sigadi makor lu bëren yay hey tay ma tegal ñu leen lak ma jiré tay ma tegal sama yay yi yayu papa Philippe yayu Zeina I love you.
Merci beaucoup. Dirijof. Hey, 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 hey
bëgna jëkëram bëgna ma bëgna ñëpp wa ci suuf ma siré assalamu alaykum yow nak tay lo gis sa xol la tay sama wax du bari lama waron wax wax nako ak yow tfm gis nga ki gis nga ki daf la bëgg barki demba tfm li ko wax chéri habib nga way mu neex ci bu rafet ya ko man waya elevation chay kon rama yama neex yama yama neex man yama neex yow mi tax ma fe Ramla, Madame Bay, merci. Viviane, vous voyez mon sarnèr. Vous voyez mon sarmounèr. Mais commencez-vous? Vous voyez mon mounèr de. Commencez-vous? Commencez-vous? Non, descend à 15 mois. Artiste, qu'elle ne connaît que nous avons pour doler Viviane parce que Tiernoko. Sénégal, amenons-nous Youssou Dour, Tigourni. Waye fexé nañu ba am Viviane ci jigen ni motax képp kuy nawlé artistam ñewna tay pour dokk ak mom guddigi muy 22 ans yu Jollof band El Hadj Mbaye Bay Garmi bu fi yémon sax neex bay é mbay assalamu alaykum mbolo mi tay dañu am mbékté ak contentement bu mag fex Viviane mu yagg ci baax té bax bi daté wul tay doomu mur bobulé bay cheikh wi lu ko war ci mbax def na bari jom am fayda am fulle am personnalité lolo tax tubarkala li xew tay bay cheikh borom le 1er octobre lu koy jog lo yomul mok cheikham balé di aladji mbey djey mu bax sama ni djay mañu deg sama jigen balé mam djay bay cheikh ma nga la wax dara de tay ji tay ku ñew ci sal bi le di nga xamne dal gor si nga xamne mo wote a deug deug bu wote ni mu mel rek la wara mel waye ma nga nuyu nak birandou abdou kouba mi ci fouta gagne sirou boubi mi ci gambi aldema djay mi ci ñor ablay daro mbab matar daro mbab madjama yassine taw mi ci lodo dama ne kat ci sa moy sa yaay ami to faalo lu jur musraj la sa mam tut yow mi yaay borom kaver sa baay bi nga jégué ko lol te yakalo ko dara te nak president Youssou Dour e gaay international la nak baye cheikh bo namé yu bul sori bo déggé abibes té tuyu yu ko waram e baye cheikh bul sori bo déggé I love you ken waralu ko Youssou Dour moko waral e mbay nebir jerejeuf El Hadj Mbaye Bay Garmi ngeen tatchu ko bu baax we love you bo dege I love you il faut nga tek ci you we love you adjot sodo buso wa defena bay tati ndaysan j'ai l'émotion bima gesso gis honorable ñeu assister prend son temps pour représenter tout le peuple sénégalais bëgg sénégal ak bi nga séné Fatima Fatima mom le Viviane nan tassek Fatima mu joggé Bologne lolou ma ci xam dara Fatima ngi tok nexa fekk Italie légui bi ma gissé daf ma accolade ou soda tu où Fatima ça fait longtemps daf koy rappeler kéro bu mu ñëwé France
and ak man Viviane ñu dem jëlit suko and ak Neymar Ndiaye Gawlo muy nit ku baax defé na ma Baye Cheikh tay ñëpp contane nañu xam nga Viviane nak 5-5 moko soxi ayu ne ne tuti kum ci andal nanan ni ayu ne ne tuti kum ci andal nar yoy jor bu giwul Dakaru ayu ne ne tuti kum ci andal wessan Dawda ñett jimmi aljigen nar yoy jor Mali Baye Manga jaxé baytir bayji bubu yoro sumbu jul 5-5 ko soxi eh way ta tule Mbaye Jay Fay ki baax waaw fonk ñep bëgg ay mbokam kérok bi Viviane guiné ci Youssou def premier morceau moko ci dar né yeen goor ñi ñep gi na ñalañ yeen goor ñi je ne sais pas wax lu baax ki moy 5-5 a produire mon oncle s'il vous plaît jerejeuf jerejeuf adjat sodo busso ñu ngi gëreum nak bu baax partenaire yi nga xamanteni ñom ñoo ci japp bokku na ci itel bu ca kaname itel indi nañu seen ay cadeau pour jollof band dinañu ko joxe ci kanamu Viviane Chidit ñu ngi gëreum itam Dakar Jet Center bi su rafet yi ngeen di gis ak transport bi assurer bob batay jollof band ak Viviane ñom la donc ñu ngi gëreum bu baax Dakar Jet Center bobu nak batay jollof chicken bu ngeen dem jot ngeen fa jënd ay ticket donc Viviane Chidit ak jollof band ñu ngi gëreum jollof chicken Viviane mu ngi gëreum Kentra koku moy chéri gor gui xana bu baax mbok ndayam awa tamaro ak mati kumba jigenu papa ndjay ci amerique waye digna ma manicure digna ma pédicure voilà digna ma pédicure parce que dafa gis mo duggal sama vidéo sama tank wex au lieu mu woma directement mu woté amerique donc Kentra ma ngi xaar sama séance de pédicure merci en tout cas ci li nga défal Viviane ñu gëreum tamit bu baax Oumu provocation a produire Oumu dafa dem ba finalement da doon jay ay ticket Oumu ray bopam ci événement bi lé waye kèn du né goulet Yali Coumba Fall Ndiaye Gawlo bi ci gaday Viviane néna amul sa fay mbokk ndayam ay dandaxa sama boss Oumu provocation té xamna ni kula gëreum muna sék contane kula gëreum Viviane contane xamna ni kula gëreum Aïda Koulibaly contane merci Oumu provocation provocation mbax moy ce métier merci pour tout ce que tu fais alors Viviane nak dafa am projet bu am solo parce que à partir d'aujourd'hui dañuy tambali activité yu fondation Viviane Viviane am projet bo xamanteni mu ngi jëm ci beurep bo xamanteni orphelinat la ñu tuddé ko cœur vivi xalé yi nga xamanteni ñom ño nek ci ay situation yu metti xamna projet la bu am solo bu ñuy tek ci loxo honorable député Mame Diarra Fam waye projet la bo xamanteni ku melni Gabriel Kane dina ko neex parce que xalé yi goor comme jigen soxla nañu nimbal pap Clara li rek lay dox Clara bu PDG sama dom di li rek lay dox mom elle est sentimental les enfants aussi il faut aider les enfants c'est important voilà. C'est l'avenir Clara sama dom di tam elle est prête pour ça engagé wala voilà donc Gabriel Kane décidé prendre en charge infirmerie bu orphelinat bi ñu len présenter légui ma ngi gis itam Clara bu PDG yow li ngay defal Viviane rek doyna lenen lo ci doli ñu jël waye li nga nekké bu fi amone sax neex Clara motax mu wax limu wax ci yek yek merci ci taxaway bi gëreum tamit ah gëreum tamit Lay Diagne dama newon ci kanam la koy gëreum waye sank ba tay ñu ngi may wax ni Lay ku jara gëreum la xamna discours ak wax ci mom sax sur scène du ko bëgg mais merci ci sa taxaway ci Viviane Chidit Lay Diagne ñu ngi lay gëreum bu baax adjot so do buso defena adjalo sama rek jang ciong tok and ak lat gisé ci ko ci roñu ngeen toujours nonu la mel momi tam nit ku baax man def ci social ma ngi lay nuyu bu baax ak sa borom kër la xaat gisé contane na ki sen tay way yalna yalla guddal sen fam yokulep en tout cas mo ngok ñepp contane
xamna ci karam di len ñewat gëna jukki sax légui dañuy bayyi Viviane ñewat mu ñew après ñu déllu ci wat sur scène inshallah adjot so de buso à tout à l'heure allez Viviane revient sur scène bu ko défé mu agali guddigi ñu bégal len dess na dé parce que soirée bi day dogo tambali tay fi ci King Fat Palace 22 ans yu jollof band yatma ana Viviane diko may wa Amérique Aïssa Diop mbokku yaay jor allez Viviane da fay delu ci mosal len après ñu agali ak partenaire yek yenn ci ay teranga yo xamanteni joge na ci sponsor yi pour Jollof Band tout de suite sur scène la reine Cheikh Tassani Mam ebunu ko bayili Cheikh Moulaw ela dohal mo xol
xolal vi vi e xolal vi yaay sibam lal nale doxom ñewul e da xolal ku ci ne sa ko sibam fakato dal len ko sibam ba mu neex senegal yeb e fe jar sibam yow sibam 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 lal nga mo bu ci sagal sibam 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 lal nga mo bu ci sagal sibam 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 lal nga mo bu ci sagal sibam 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 lal nga mo yaay fe jar sibam fe jar sibam da ngay mel xarutu la bi e wi yaay sa ndigni yaay sibam lal nale lel korim wax dajé lel korim wax dajé sama frère baxaw waaw bu bax ak abwa kërëm deug la bëggon na tew waye ni mu démé la deug la mané aha morso bi nak waaw may wo sama frère aha sama xarit aha sama papa moy kan sama lepp moy kan el maestro mbay jël fay ma bëgg ngeen tacc war ko bu baax waaw seug seug happy birthday my brother dundal ba mu yag lool diko may matar vision couture malako wax way père way mais di nuy ko le fay tamit bo batay ko le mi ngi ci togul malako wax jere jeuf sama gañi marie jeanne mbay aha mang lay nuyu chéri aha seydou diagne deug la diko may matar vision couture do mu ndey ko le merci beaucoup marie chidit ngani kontan na bu bax ci taxaway bi mbay vi mbay vi acha gañu dem le 31 décembre nak ñi ngi gambia le 31 décembre jollof band ñi ngi gambia le 31 décembre gambia ñi nga gambia ak le premier inshallah ak le premier tegal suñu frère bi hatib le premier hatib jane matar way from gambia di nuyu wa gambia bu baxa bax di nuyu ñepp nak dama bëgg yeen ñepp ngeen taccu vivian bu baxa bax ma ñew barke sayidina mohammed kuy sa xaritu ya rek tacc wat ko baaxa bala ñuy dugg morso bi dama nan yow nan la xol ni
te bayile ni ne la jak te bu la kenn bis xam nga lutax dafa tele ñak yaay ak baye don ndaw mais am ciop fulle ak fayda ligey rek ouf wa keur ndeyam ak wa keur bayam te onkul mais tay don jigen mais jigen ju man gor yaay zeyna ak philip figa tek satan fofu rek contane nan ci yow motax bes bi ala dawme ni nga mel rek la ni nga jongama ma sha Allah le se bes jongama motax ci kaw lolu ma beugat yen ñep ngeen taccu ñiko jappale ba bes bi taxaw muy groupe bi ñom ummu ajaratu di provoquer ci lu bax ñom ana ñom marisha ñom clara ñom munas ñom aida ndax ñom mari ñep kon nak morso bi ay fetch rek la ne ñep jog fetch ajratu sodo buso yow ni rek la ak lay jay waye manan madame fay happy birthday to you yow sunu cheikh la ku fetch morso bi yalla la yalla fetch le waye vivian damay wax ci wati da xam lutax may wax lutax deret moy wax waaw ñun sami seigne seigne ki mo tax son barki khalifa babakar sik mu yaak bul joy ris nopil yalla nga kuddu fan amin nadjal amin we love you to my brother love you more tatchu wat len ri choy xol bay wax sank nak nga tuddu ma lova ma chocolate ma milkshake banana why so ma everything mam jay you know who I'm talking mam jay mam jay kep koy awa tatchu sa loxo ku nopp sa jeuker tatchu sa loxo yaay chané andak ajarutu jorcha ajarutu jorcha joli ñu ngi lay nuyu abou gey ko se tatchu yalla nga tatchu dewel ko se tatchuul xawma ci yow dara ne dara xamna li lay sonal atalay mani wax ci bari ta ci nga dis te yenu bo ay xamna li lay sonal bile melo kan mo lay deranger yalla may manangu wo marombu la nangu wo fuma sendi mari tante bugulama yalla may manangu wo marombu la nangu wo fuma sentala mo loxote so puloma xamna li lay sonal mani waxtu bari tek ci nga gis te yenu wo xamna li lay sonal
kokoy adialo la disse vip donula nit kou lay wour lo ci wax ba jey jem jem jotou la wowo dina se ki nga gëna djegé mu jaaré fa ba yak la ay ray waye may jey bu len faalé ngari lan
Faye bu baakha baakha baakh merci beaucoup jerejeuf jerejeuf kolé thank you jerejeuf mbaye mbaye cheikh thank you jerejeuf mais viviane mbaye parti bi dama bëgg nga féké ko dama bëgg ñu dem ci parti bo xamanteni parti yébbi la dama bëggone bala viviane di dem ci ginaaw bay delu ci waat ñu yébbi ci kanamam parce que tay 22 ans jollof bande la té sénégal yépp ñoo yéné ndam viviane chidit tay nak viviane di ñi délo ñukël ñun tam wa sénégal ñukoy délo ñukël mais dama bëggone bay dé ñu commencé ak yébbi bi bala gato bi di ñew dafa am ko xamni dafa sori ci viviane di ko xamni suma ko tuddé yaramam sax dina daw ko xamni bi ay domi viviane juddo ba tay mok viviane kuko xamul deg ngoko muy tata mari viviane kan moy tata mari ba tay du mari chidit ci bopam xamna kuy tata mari tata mari ta mari dama and ak sodo buso sorano muy ndukal fot katam ma laj ko lutax munema ki taxaw bi ma taxaw ken musuma ko taxaw viviane loko wax munela ta mari taxaw ko peru taxaw bo xamanteni ñu ngi ndukal ta mari viviane neena mu ngi geureum ta mari viviane kan moy ta mari merci beaucoup pape cher tamari nak ma bëgg ngeen tacci wat ko bu baakha baakha baax bi philippe amé bi mu juddo ci la ma yalla bolé tamari muy 22 ans ci ren bobba tay mu nek sama yaay nek yaayu xalé yi nek sunu yaayu famille ñun ñëpp ndax dañ na lu yag deug la motax tay philippe ak zeyna ñoñu yoni nenañu pap luñu wax ah philippe mi nga xamni bi mu juddo ba tay tamare koy bot mokoy neng nengal mokoy nampal mokoy topato ku xam viviane xamni amul jot bi mi ñak jot bobu ñun ñi ay xalé lañu bobu nak ba tay tamari diko topatol njabotam tamari diko topatol kërëm lu viviane lek tamari moko togg lu xalé yi def xalé yi dañu dem ba tamari moy sen yaay motax tamari philippe sa dom ak zeyna nenañu nga taggo dañu lay yobbu rom pèlerinage pap cheikh nenañu bu doon julit la mi ngi mak noppul ñew deglul xalé yi dofuñu de ñi dañu yobbu ki len tété ñu séti sayidina mohammed waye ku nek bi nga am ñom ñu xol tamari ba mu neex leen ne dañ ko yobbu rom pèlerinage mom ak jëkkeeram e taccu leen di way tamari tam xam nga nak tamari tour bi dafa wuyu tamari lima ci neex moy tamari dina yokkat loxom mi ngi ci salle bi anamu ana tamari man j'arrive pas à voir tamari gisumako depuis sank supu kanja tamari rek ciebu ke ciaxu tamari rek ana tamari tamari biye yaangi ni da ngay dem rom yak sa jeuker ciwu tamari ana tamari discrète bugul feñ voilà je prends ça derrière on m'amène le billet nañ ma andil billet bi ci ginaaw ma jox ko zeyna mu dem jox ko tamari donc billet rom pèlerinage pour tamari ak jeukeram légui batay bala gato bi mbay jey parti yebbi lañu nek ni bala gato bi bala cadeau yi nga xamanteni itel moko andil viviane dama bëgg nga taxaw ndax wa cœur vivi fans club viviane bi nga xamanteni bob batay ñok way kat bi ku and ak viviane sax ñu fonku la ku bugul viviane nak ñom xamuñu ci yow dara ablaye ba fa vivi ñom riche ñom ousmane kulim djoum xalé yi nak nenañu viviane bu doon amerique la batay mu ngi ci 50 disque d'or
Sénégal duñu joxé disque d'or waye ñom tay dañuy jox Viviane disque d'or. Ils sont où? On les applaudit très fort, ils viennent avec leur disque d'or pour Viviane Chidit. Sénégal bu done joxé disque d'or, Viviane ngi ci 200 disque d'or. Sénégal bu done joxé Grammy Awards, mu ngi ci ay fukki Grammy Awards. Lima ne barki dem bu mengalew mako ken fi. Beyoncé la koy mengalel. Ndok biñu amé ku melni Viviane disque d'or bangi nonu pour Viviane Chidit. On applaudit très fort. Contane nañ way malako wax. Voilà, ça c'est le disque d'or du club Vivi. Malako wax disque d'or Ousmane Korongo borom kawlak. Attention, ah sama gaay ni ngeen def tay baax. Voilà pa cheikh. Aha, ñi dañu yag ak ñom te lu yag deug la. Lu yag deug waaw biko may matar couture vision dama doy ko le fay. Viviane qui reçoit donc son disque d'or de la part du club Vivi. Merci, félicitations Viviane pour ce disque d'or. Mungok legui nak Itel mo indi ay terangam. D'abord teranga yi nga xamé ni moy teranga yu Jollof band. Viviane Itel mo indi ay terangam. Amna ci bo xamanteni teranga baxaw la, Swadu moko représenter. On lui demande de venir récupérer teranga bi nga xamanteni mo joggé ci Itel di cadeau d'anniversaire 22 ans yu Jollof band. Donc premier cadeau dañu koy jox baxaw nek fi cadeau yi ci top pour wa Jollof band. Voilà, donc tous ces cadeaux yad ma kuy sédélé. Voilà, donc tout ça c'est des cadeaux. Chaque musicien a un cadeau offert par Itel, partenaire de Viviane. Des téléphones portables, des téléviseurs. Le téléviseur, c'est pour Bahaou. Voilà. Donc, tous ces cadeaux sont offerts donc par Itel aux membres du Jollof Band avec un magnifique cadeau pour Bahaou. Impresario pour Viviane Chidit. Bahaou, là où tu es, nous sommes là. Ku ne xamna ni bo sañon da ngay fanan ak ñun ba fajar yow la yabal ana Swadu kula yabal ana Swadu mi mu yabal ana Swadu Neymar Cham mu baxaw. Voilà, donc mom la yabal waaw. Donc cadeau baxaw gi nonu, donc on lui donne ça mu ngok legui nak. Li ci dess Mbaye Dieye adjot sodo buso bay cheikh gato be ci dess lay bay ñu dogo bayyi Viviane mu ñew nak pour le clou de la soirée. Adjot sodo buso ay tere jeuf bayyi tane yow tam yow la ñu ko féliciter bin de kel li batay bay wo ci jigen bi wételi nga ko pap Viviane dafa yonne on a pas le temps way wax lu bax ki la jappalé ba nga am lu bax c'est important mu ngi lay sante taxaw nga taxaw ko taxaway bu rafet. Bo taxawé day melni Robert mo taxaw mo to Robert Bayla ak mom bo taxawé day melni comme Mané Chidit mo taxaw so taxawé day melni comme famem ñoo taxaw nga taxaw soutenir ko melni Babacar. Merci monsieur Diallo, vous êtes comme ça honnête, un grand monsieur plein de vertu, c'est vous jërëjëf sama rak ji dafa nan di jaay comme nim ko waxé rek Vivi day paré ñu dag gatto bi ndax maren yaangi wacc sama dom ja maren ñaaku na xamné jukki guko mi ngi and ak délégation bu am mana ak yaayi design xalé yépp ngi tok suma limi dina djoum on amène le gâteau nijaay yalla nañ ko yag soufflé amin ana matar avant gâteau bi di ñew nak dama bëggone remercier sama team bi
ba bëgg ngeen tàcc waat leen bu baax Moussa Versailles Moussa Moussa yeksi leen Tiana Diagne Jourji mi ngi ci ginnaaw Moussa Versailles Awandaw Latifa merci beaucoup Amelia merci beaucoup Amelia merci la grande maquilleuse sama gagné merci merci Moussa Versailles wow, wow. Et puis ñu ngi gëreum bu baax wa BD 360 Bijou Diagana am jom nango liguey don jambar sama dom ken du ko ne bo don gor dedet BD 360 tane bien ak directrice bi di Bijou Diagana sama dom wallahi dafa bari jom jambar la so ligue babu ben kati kati sama seut bi ak bari jom ci rew ken lumière donc Moussa Versailles Moussa Versailles tane diagne Hein? Awandaw Kolé Fay Kolé Waaw do mo day matar vision couture Kolé Fay Mon ami Chon Maissan Oumi Kolé Fatim Kovra ak Fatim Moda mo ñawal musicien yi sen tenue Donc Viviane qui va souffler son gâteau très rapidement je pense que tout le monde est là ñepp ngi fi C'est parti Ana Tiane Tiane ngi ay tata ne kay fekke gato bi han fati waw ku bax la mo ñaw tenue musicien yi voilà donc tout le staff ci wetu Viviane Chidid lay jagn xamna bugul fess mais merci encore ci jappandal gi nous remercions tous les influenceurs nya xarañ lo cheikh sangor bigi sama dom pa ak ki nga xamé ni moy awa balde La grande royale là côté des merci Viviane. Pap di remercier Didier Bouf nak. Boubacar. Moi Boubacar Diallo bob batay. Mi ngi ci liguey bi di daw japp ci. Bobu batay ñu ngi lay remercier. Merci beaucoup Didier Bouf. Joyeux anniversaire pour Viviane ak Jollof Band. Ablaye Diagne, merci. Jollof Band, grand merci. Alors, Jollof Band, merci. Sank biñi annoncé Fondation Viviane bi. Joyeux anniversaire Amadi et teugal len ko waye tamit. Happy birthday. Gâteau bi yenako mom de Jollof Band, sen gâteau. Gâteau bi gâteau Jollof Band la. Allez. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you, Jollof Band. Happy birthday to you. Respoudel aussi mon air. Respoudel aussi mon air. Respoudel aussi mon air, Jollof Band. Mais pour elle aussi mon air. Thank you so much, Jollof Band. Merci beaucoup. Merci. Merci. Brioche doré, ñu ngi leen di gërëm. Ñom néna ñu en plus de gâteau bi, ñom ñoo restauration ou orphelina bi nga xamanteni Viviane mom lay waji ibi pour tous les enfants qui seront là-bas. Merci Mbaye Diaye Fay. Merci Jollof Band. Adjot Sodo Bousso, la fête continue avec l'unique reine. Inch'Allah. Merci beaucoup, Baye Dadi. Merci, Monsieur. Nous avons fait ce que nous avons fait. Nous avons fait ce que nous avons fait. Nous avons fait ce que nous avons fait. Nous avons fait à toi avec Jollof Band. Merci beaucoup et bonne soirée. Merci, Sodo Bousso. Merci. On continue la soirée. Nangulma,
Yeah, I reggae, baby.
Thank you so much, Jolof Bond. Merci beaucoup, I love you. Ana borom way wi karara. Khalibi sama xol ya ci ne te suma le gisul te suma le gisul nduma ay nduma reer njarabi nalale te suma le gisul no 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 te suma le gisul Bukuli metisa
nana du taxawalu dem fune nana nana ye mbegel bu don rok fo tous man nax mom la yous man xale bi la sikna ye s'il te plaît be yo koutou matin no pla ye lu ma ci go be gar ko la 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 oh jege ma jege ma baby ay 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 chérie sama love suma le gisul dof na ye xale bi sama xol ya ci ne te suma le gisul You money buggy.
melni ku nek aljana clara togal way togal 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 ولكن يجب ان يكون هناك